alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ci yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna allahuma amin ya rab. mais mbokk yi nañu bàyyi xel ci benn mbir boo xamante ni tax na tey lu bari yàqu ci diggante yi, tax na tey ñu bari yàlla mere leen, tax na tey ñu bari seytaane kontaan ci ñoom. te ku seytaane kontaan ci yow rek xamal ni sori nga loolu yërmande yàlla na yàlla musal ñu ci. loolu mooy lan? moom mooy làmmiñ. tey ñu bari ci ñun làmmiñ tax na yàlla mere leen. ñu bari li tax ñu dem safara mooy seen làmmiñ. wax loo xamante ni sa yoon newu ci, subhanallah. jël sa làmmiñ di ci jëw ay nit, subhanallah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bés penc ni dina taxaw ñu atte la. man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir mu ne fal yaqul xayran aw li yasmut. na nga wax yiw wala boog nga daal di noppi. tey xool leen tey làmmiñ yàq na tas na ay famille. tey làmmiñ tax na ba ay nit ñoo xamante ni ñu xamante woon lañ depuis ay ataki at làmmiñ wax ñëw daal di yàq lépp, subhanallah. tey làmmiñ tax na ñu bari yàlla mere leen. tey làmmiñ tax na mooy wax dem bay jëw te ak lu ci lislaam wax yàlla tere ñu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu ko. yàlla mu ne kuy jëw waa gis nga diw de lu mu sol, gis nga diw de di wax ci diw xoolal diw de amul dara de diw dugg ci famille nit ñi ak sa làmmiñ ubbi seen buntu dugg wax loo xamante ni sa yoon newu ci, subhanallah. loolu tax yàlla mere la. te yàlla tere woon ñu ko. yàlla ne naam wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da an yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayta fa karihtumuhu. nee na moytu leen jëw mu ngi mel ni nga am sa mbokk bu génn àdduna ñu dem ba koy waaj a suul nga ne xaar leen ñu xaar nga jël paaka dagg ci yaram bi daal di koy lekk. jëw nii la mel. te képp kuy jëw wala kuy jël làmmiñam di ko tas ci nit ñi na nga xam ne kat borom bi subhanahu wa taala mere na la. te nag nit yàlla yi dañ doon wax benn kàddu gu rëy. dañ naan man atlaqa lisaanahu fi aradi nnaas. képp koo xam ne dafa am habitude di wax ci nit ñi nii rek loo xam ne du yoon di tooñ. nee na amsaka allahu lisaanahu ani sakarat, subhanallah, inda sakarat an dikri la ilaha illallah. yàlla day teel làmmiñam bu nekkee ci sakarat di waaj a génn àdduna du mën a tudd yàlla. yàlla nañ ci yàlla musal. kon teel sa làmmiñ ndax nga mën a tegu ci yoonu aljanna mooy yoon bi yonent bi tracé sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amin ya rabbal alamin.